Bonjour, Monsieur le ministre de l'Urbanisme et du Logement, de l'Hygiène publique. Bonjour, Monsieur le ministre des Finances, honorable député, maa ngi leen di nuyu bu baax. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu, mais permettez-moi ma am koo xam ne foog ma seppi ko. Tey dama wax ne Waalo am nañu fierté parce que nag seen doom bu ñu taxawee fii président Macky Sall ñëw jël ministre de l'urbanisme ñu jël suñu doomu Waalo def ko directeur ICG. Tey ma toog ak samay nawle ñëpp yëkkati seen kàddu di ko gërëm, damay wax ne Waalo ñoo am fierté. Kon dañuy sant yàlla ndaxte nag waalo la waalo li muy liggéeyam seetu ci lu jul am ci ndam, dafa liggéey ndam. Kon dañ la ciy gërëm di gërëm le président Macky Sall ci tànn bi mu def juumul. Kon di la gërëm bu baax a baax maam di la wax ni la noonu la maas fi nga teg sa loxo foofu la jërëjëf. Am na ñuy wax fii di wax majorité nee ñu ñoom ñoo am majorité, mais yaakaar naa dañu fàtte le 12 journée le 12 ci salle bii lépp lu Sénégal yi defoon rëccu nañ ko. Bu doon wëree ñu tebbiwaat ko, mais alhamdulilah ndax chaque jour ñi ngi leen di gën a démasquer di xam ñoom ñooy kan, di xam lan moo leen tax a jóg. ñu yaakaar ni le peuple sénégalais moo leen tax a jóg, mais fii dëkku maam Alaaji Malick la, dëkku Cheikh Ahmed Bamba la. Bis bu jot ñu leen di gën di démasquer di gën a xam seen visage sénégalais yi li ñu defoon bu doon wëree ñu tebbi ka. Kon dara jaru fi damu. Lan la ñuy ragal ci 3e mandat? Lu ñuy ragal ci 3e mandat mooy lëmm ki ci war a wax waxu ci. Lan lañ ciy ragal? Moom lañ ciy ragal ndax xam nañ bu taxawee Sénégal delloowaat ko ndax moo fi nekk, moo tax ñu bañ mu bokk. Kon ñun la ak yéen incha allahu rabbi. Monsieur le ministre di la nuyu bu baax a baax di la wax nag département Dagana soxla nañu xëyu ndaw yi bu baax a baax. Yéen a ngi ci waaye ku leen dolliwaat ñu jël. Di wax ni këru diine yi am na solo torop ndax am na ay sëriñ yu fa nekk, Thierno Yaya, Thierno Alpha bu Richard Toll, Thierno Muntaga commencé loon ngeen ko jumaawam waaye buñ ko àggalee dina ci baax torop. Waaye boo demee Dagana am na sëriñ bu fa nekk di Alaaji Ablaye Sow Dagana di mu xàddam ci kër Alaaji Malick at mu jot ñu di ko ziar. Moom soxla nañu ñu defaral ko këram moom tamit parce que président Macky Sall foofu la teg loxoom, ñu leen fonk la. Di wax itam réhabilitation ay juma yoo xamante ni am na ci biir département Dagana buñ ko defee ci commune yëpp dina baax. Commune de Dagana. La parole est à Dial Sané. Malick Kébé, Dial Sané, le suivant. Merci beaucoup, Monsieur le Président. Merci beaucoup, Monsieur le ministre. C'est la bienvenue. Monsieur le ministre, effectivement, donc, en charge de l'urbanisation, je vais rejoindre les autres sur la question de la pression foncière. On sait qu'il y a une pression foncière forte à Dakar. Mais il faut qu'on leur dise que Dakar, il ne reste plus d'espace. Il faut vraiment qu'on dise à tout le monde que Dakar, c'est plein. Moi, je suis des Parcelles Assainies. Vous savez qu'on a eu des espaces. Les gens sont venus là-bas. Je leur ai dit, j'ai dit que moi je n'hésite pas. Je n'hésite pas à assigner. Si je vois un promoteur qui vient là-bas sur place, je n'hésite pas à l'assigner tout de suite. Là, parce qu'il y a les anciens maires, quelque part, qui ont donné beaucoup d'espace. Mais je leur dis qu'il n'y a plus d'espace aux Parcelles Assainies. Il faut que ce soit clair. Voilà. Donc je soutiens les camarades de Guédiawaye, les députés de Guédiawaye. Ce qu'ils ont dit, c'est la réalité. C'est un foncier appartenant à Guédiawaye. Laissez ça à Guédiawaye. Ouais. Alors, l'autre élément, Monsieur le ministre en charge des infrastructures, alors il y a la problématique donc, du respect des plans d'urbanisation. Vous savez, il y a une direction que vous avez, que j'apprécie beaucoup. C'est la direction, effectivement, de la réglementation urbaine. Cette direction-là, il faut prendre des jeunes et outiller cette direction. Il faut qu'il y ait des jeunes qui surveillent, effectivement, l'urbanisation, les plans à Dakar. On ne peut pas comprendre que, nga am sa kër, dem yokk garage, am sa kër, jël ay mbaaru xar yokk ci di lu nekk n'importe quoi. Finalement Dakar ça devient finalement un imbroglio. Nous sommes en centre urbain.
il faut que les gens comprennent que ici c'est pas un domaine rural, c'est un centre urbain, c'est la capitale. Quand vous venez ici, vous devez respecter les commodités urbaines. Il y a des commodités urbaines daa am lu mu àndal fii nag Dakar la boo ñëwee da nga am fu nit ñi war a jaar ak fu nit ñi war a mën a dugg mais il faut pas venir ñëw indi ay xar fii indi fi ay nag ah ñenn ñi di ay salon de coiffure teg mais non il faut arrêter ça. La direction de la réglementation urbaine c'est ces gens-là que j'interpelle ñoom du ma la wax technicien laay waxal parce que les ingénieurs techniciens duñu leen ko baal mag ñu njëkk ña depuis Mamadou Dia musul nangu loolu quand Mamadou Dia venait à Dakar il regardait une ruelle tout est clair et puis maintenant tu regardes une ruelle c'est la catastrophe tu vois des auvents lépp ngay gis et puis pire les balcons encore les plateaux techniques les nouveaux plateaux là que les gens construisent là ils sont en train donc de surplomber Dakar. Moi je suis passé à point j'ai vu un immeuble les plateaux là mais dafa dépasser tali bi c'est trop parce que l'espace aussi aérien aussi a des normes aussi sans compter maintenant les immeubles donc fondamentalement il y en a qui sont à 4 étages 5 étages et ils ne respectent pas la notion d'ascenseur. Tout ça aussi vraiment techniquement en tout cas nous on vous interpelle et je vous fais savoir que aussi à l'ENEA. Merci chers collègues. À l'ENEA la parole même, est il y a à des inspecteurs qui sont sortis et c'est très Mohamed important de le Chérif prendre. Diko a la parole. Merci. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim laa hawla wa laa quwwata illaa billaahi azim. Monsieur le Président, Monsieur le ministre et les accompagnateurs, honorables députés, maa ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen jox kenn ku nekk sa wàccuwaay di sant yàlla di julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di sant nag président Macky Sall mi nga xamante ni bii tey moo ñu wóolu ba def ñu ci liste investir ñu taxaw fii tey mën a yëkkati kàddu diaspora Afrique de l'Ouest particulièrement Côte d'Ivoire Bénin Togo ñuy sant président Macky Sall nag tey bépp député bu fi taxaw di waxal diaspora war nga sant président Macky Sall ndax moo xalaatoon 15e région oote référendum ñu ni oui ñeneen ñi ni non kon tey jii bu ñuy waxal diaspora ku taxaw ci wax ci diaspora rek waxal ni président Macky Sall jaaraama. Monsieur le ministre dama lay nuyu di la féliciter te di la sant ndax ci sa passage amoon naa ay réponses ma lay sant bu baax ci programme 100 000 logements bii nga xamante ni bii tey ñun waa diaspora dañ ci gis suñu bopp. ci premier programme bi nag bokk nañ ci quota bi nga xamante ni bii moom la SAGE dirigé ak promoteur bu ñuy wax Touba Sylla ñu lay ñaan nag loolu nga yokkal ñu quota bi nga xamante ni bii am nañ ko à travers le directeur des Sénégalais de l'extérieur mu jàppale ñu ci ba nga xamante ni bii quota bi ñu soxla dinañ ko am ndax demande bi ci Afrique de l'Ouest yaatu na lool particulièrement Côte d'Ivoire nga xamante ni bii tey dafa yor 36 villes ak 10 villages yoo xamante ni bii moo nekk biir Abidjan 36 villes intérieures du pays ñoom ñëpp tey programme 100 000 logements bi intéressé leen te ay mag nekk fa bëgg a ñibbisi du ñu dellu si waat nag ci loyaas bi parce que suñu collègue bu Gabon soxna ba wax na ko ñu bëggoon na ngeen alléger ñu ko bu baax a baax ba nga xamante ni bii taux de paiement bi dina facile ndax suñu waajur yi nekk foofu mën a dellu si Sénégal ci jàmm ak salaam. Je vous remercie. Merci beaucoup. Merci, chers collègues. La parole à Mohamed Chérif Diko. Thierno Diop se prépare. Assalamu alaikum, Monsieur le ministre. Assalamu alaikum, honorables députés. Monsieur le ministre, en commission, j'avais posé le problème, et même hier je suis revenu là-dessus, de la modernisation des villes religieuses, des cités religieuses.
dans tous les programmes daanaka programme bépp programme boo leen def dañuy gis ne la Casamance est complètement exclue waxoon naa ko démb dama koy baamtuwaat tey département de Goudomp bëri nañu ay cités religieuses te wax dëgg yàlla bëggoon nañu seen programme yi ngeen fexe ba jël ces cités religieuses là en charge démb may cité dama sote benn dëkk bu ñu naan Téemanto te muy am pèlerinage pratiquement international c'est une cité religieuse aussi dans le département de Goudomp monsieur le ministre Promojet le programme là tànn na dans le département de Goudomp ñaari ville donc Goudomp ak la ville de Tanaf mais boobu ba léegi kenn amatul information par rapport à ce programme là waxoon naa ko en commission monsieur le ministre ordures yi dans tout le département de Goudomp wax naa amul benn dépotoir réglementaire ñu ngi leen di ñaax ngeen jàppale ñu ci loolu département de Goudomp am aussi un dépotoir réglementaire programme 100 000 logements monsieur le ministre gis naa réponse bi ngeen ci def mais dama ni dans le département de Goudomp le site a été déjà octroyé mais boobu ba léegi il n'y a pas eu de suite par rapport au programme 100 000 logements par rapport aux services déconcentrés donc le service de l'urbanisme et les services d'hygiène monsieur le ministre gis nañ ne vous prenez souvent de belles initiatives mais day manquer ay mesures d'accompagnement donc c'est des services qui existent dans le département mais qui n'ont pratiquement aucun moyen le service d'hygiène boo leen seetee da nga leen di yërëm ci benn pukus à la limite la ñu nekk ils n'ont aucun moyen benn matériel du bureautique du matériel roulant du leneen de même que le service de même que le service de l'urbanisme aussi amul benn matériel roulant amuñu logement dañ leen mujj abal fu ñu nekk te bu ñu sañoon ngeen accompagner leen et le gars il est seul amul personnel loolu aussi bëggoon nañu vraiment ngeen taxaw ci. Merci chers collègues. La parole est à Nderi Loum. Fatou Dabo se prépare. Non, Thierno Diop, Nderi Loum se prépare. Monsieur les ministres du gouvernement, ici présents et leurs collaborateurs, je vous salue vous tous. Je salue mes chers collègues honorables députés. Monsieur le ministre, sama intervention tey mi ngi jëm ci Jolof parce que tey ku wax Jolof c'était la capitale du Sénégal, le Grand Jolof. te tey maa ngi xool que ne ci sa programme bi gisuma benn yoon ci modernisation des cités religieuses nga xam ne fa la Serigne Touba jaar un grand village comme Ngayeen mosquée wala mbaar bu mu am bu mu war a am pour recevoir ay conférences religieuses amu ko El Hadji Malick Sy jaar fa mu am ay muxaddam ku mel ni El Hadji Daouda Dia Mbëlëxe foofu war ngeen ko xalaat fu mel ni doxoo ba El Hadji Socé Ndiaye nekk fa ak sama maam Serigne Babacar Diamañang bi nga xam ne moo fekkoon sëñ Touba ba mu nekkee ca géej ga muy xol-xol ñangeen ak dëkk bu ñuy wax Weynu Bey xam ne benn sëriñ bu mag alpulaar moo fa nekk il faut penser au Jolof. Maintenant li may wax juste tey mon cœur est rempli d'allégresse d'avoir en face à une opposition républicaine yéen dama leen fonk sant leen gërëm leen. Vous êtes auprès du peuple sénégalais. Vous, le peuple sénégalais, vous regardez, vous dénoncez l'injustice et la misère du peuple sénégalais. Témoigne bi li ngay wane mooy depuis démb gis nga réseaux sociaux yi wane nañ ne vous êtes les vrais représentants du peuple, cette opposition sénégalaise. Et les résultats le montrent. Depuis les élections municipales jusqu'à nos jours ku doful xam ne xel na le peuple sénégalais avec vous. amuñ ci complexe amuñ ci dara et on va continuer à être auprès des populations sénégalaises pour dénoncer l'injustice sociale, la misère, pour dénoncer les difficultés que les paysans rencontrent dans ce pays. Donc, machallah,
le peuple sénégalais avec ñu ngi leen di sant bu baax a baax seen taxawaay rafet na il faut qu'on ne maintenant ñi nga xam dañu leen recruter pour ñuy saaga di xaste di théâtre ci réseaux sociaux yi ñoom suñu delloo seen département di leen xoolaat seen bopp je vous remercie. Merci, chers collègues.